aouzu billahi bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah barke Cheikh Ibrahima Fall. mu mel ni mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax bis bi nga xam ne tey dañ koo tudde sëñ Modou Abdoulaye Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci ñaari rakkay Ndar yi xam ngeen ne sëñ Cheikh Bintou mooy tàbbi si noonu ci jataay bi mu mel ni seen télévision Ndar Fall TV di ko jël en direct ngir bàyyi ko xel bu baax a baax a baax xam ngeen ne sëñ bi nag ku sàmm ndono la ndax képp ku aju ci sëñ bi xam nga ne sëñ Cheikh ku sàmm ndono la sàmm gim sàmm ndonol sëriñ bi nag moo waral lii lépp am tey kon na ñëpp bàyyi xel ne sëriñ bi ñëw na ci kuréelu ñaari raaka yi saytu ñaari raaka yi guddik Cheikh Ibrahima Fall gii dañ koo tudde sëñ Modou Abdoulaye Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar sëñ Cheikh Bintou ngi noonu di ñëw ànd ak mbokki taalibe yëpp ndeysaan ak bokk yëpp mbokki boppam yi mu bokkal sëñ Modou Abdoulaye yëpp gis ngeen ne taalibe yi ndeysaan amatuñ sago kenn ku ci nekk rek mu ngi yëg bi nga xam ne Cheikh Ibra daana ko yëg bi gisoon si Amadou Bamba waaye yëg bi nga xam ne gaa yi àndoon nag Cheikh Ibra Fall danañ ko yëg buñ gisee ku mel ne sëñ Abdoulaye Fall wala sëñ Modou Abdoulaye loolu nag ba tey moo fi nekk jógu fi moo tax seen télévision Ndar Fall TV di leen ko jëlal en direct ngeen gis ne sëñ Cheikh a ngi noonu di ñëw sëñ Cheikh Bintou ngi noonu di ñëw yal na yàlla yàggal ko yal na yàlla wéral ko barke si Amadou Bamba sëñ Cheikh Bintou ngi noonu mbokk yi kon ngeen bàyyi xel ne sëñ Cheikh Bintou Fall a ngi noonu ndeysaan di dugg si ci biir jataay bi ànd ak rakkam yëpp sëñ Abdoulahat a nekk noonu ak sëñ Lamp ak sëñ Jiili moom soxna Ami Kolle ak mbokki njabootu sëñ Modou Abdoulaye gépp kenn desut ñëpp ñëw nañ ànd ak moom ngir bis bi nga xam ne tudd nañ ko tey sëñ Modou Abdoulaye jàmbaar ja moom mi nga xam ne daana wax ku dul Cheikh Ibra Fall ak sëñ Bamba maa la man ci bàmmeel loolu la koy firndeel mooy lu bare bari ci lii mu mel ni kon dafay mel ni yàlla na kon mbokk yëpp xamaat ne sëriñ bi rek mooy sëriñ bi loolu nag mooy solo si kon ñu ngi leen di seereel ne sëñ Cheikh yëgsi na ba toog ci jataay bi fekk fi itam kilifa yëpp sëñ Abdou Assis moom sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Modou Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall ak bokk yëpp sëñ Moustapha Mbar waaw ndeysaan gis nga kon dafay mel ni tey ñëpp a ñëw waaw sëñ Fallou Fallam sëñ Modou Aminta ngi noonu borom taalibe gu rëy ga sëñ Assis moom sëñ Moustapha Fall waaw kay sëñ Abdoulaat ñëw na moom moo ànd ak moom noonu kon dafay mel ni da koy gën a dëggal rek mooy gis ngeen ne sëriñ bi kon li ko war digganteem gis nga ko ak amuk taalibe ndeysaan ku amuk taalibe la ndax gis ngeen ko noonu mu def ci kanamu sëñ Assis mu mel ni gis nga sëñ bi ba tey mu ngi noonu ci kanamu kilifaam yi jëfandikoo fa ak taalibe moom la Cheikh Ibra Fall jëfandikoo woon fi kër sëriñ bi waaye itam moom la sëñ Abdoulaye Fall jëfandikoo woon ci kanamu sëñ Fall mi mu fi nekkaloon waaye sëñ Modou Abdoulaye moom la jëfe woon tamit ci kanamu gaa yi mu fi fekkoon yëpp mu mel ni sëñ Abdoulaye Lahat ak Serigne Saliou noonu la sëñ Cheikh jëfandikoo waat ci kanamu kilifaam yi sëñ Assis Fallam sëñ Modou Moustapha Fall a ngi noonu sëñ Cheikh a ngi nee di nuyu sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall sëñ Cheikh a ngi koy nuyu noonu ndeysaan sëñ Moustapha Mbar mu ngi fi mu mel ni kon loolu lu mat a bàyyi xel la ndeysaan seetal leen ma taalibe gii ak taalibe gën ta màggal yi sëñ Abdoulaat a ngi noonu moom sëñ Modou Abdoulaye moom itam di nuyu sëñ Abdou Assis mu mel ni lii rek moom lañ doon xaar ci ñoom muy saa su ne bu ñëwee wane aw yoon wane ak taalibe moo tax biñ ñëwee dañoo xamalaat mbokk yëpp ne leen lii rek mooy dund gi moo tax yoonu murit sosu muy ak taalibe ni Cheikh Ibra Fall ñëwoon fekk mag ñi doon dund ci kanamu sëriñ bi te xamewuñ ni mu doon dundee ci moom wan leen ak taalibe noonu rek la defaat moo waral sëñ Cheikh gis nga lim def mel na ni kon ñoom rek lañ war a topp ñoom rek lañ war a roy ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool gis nga ko mu ngi dem ci sëñ Moustapha Mbar di ko nuyu mu mel ni kon noonu rek lay demee waaw noonu rek la jëwriñ sëñ Modou Fallou Fall noonu rek la demee kon Ndar Fall TV ngeen di ko topp mu lëkkaloo ak seen télévision BCM News Seydina Omar Diagne Asadul Khadim teewal leen fi xam ngeen ne sëñ Cheikh moo joxe woon ndigal loolu ci ñuy fasante kóllëre di ko ànd
di siyaar personnel yi liggéey bi yëpp sëñ Fallou Mbaye ak mbokki taalibe yëpp xam ngeen ne soxna Khoudia Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall diwaanu Bambey ñëw na soxna Ndeye Fall noonu ñëw na maanaam njabootu sëñ Modou Ablaye kenn desul ndeysaan ñëpp ñëw nañ ndax ab cër la te cër bu ko gën a rëy amul bis bii ñu jagleel Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall moom waxoon na ne ko ni mu def suñ seex it nekk koo xam ndeysaan ku dal la gis nga ni mu koy dalale di ko bàyyiloo xel liggéey bi mu mel ni yëg nga ne sëñ Baara Fall tamit mu ngi noonu dend ak moom sëñ Abdou Lahat a ngi nii moom it moom sëñ Modou Ablaye di wax ak sëñ bi day mel ni comme niñ ko waxee rek njabootu sëñ bi yëpp ànd nañu moom ak mbokki taalibe yëpp seen télévision Ndar Fall TV lëkkaloo ak seen télévision BCM News ñu ànd lépp ci ndigalul sëñ Cheikh dafay mel ni waxtaan waa ngi waaj a tàmbali kon xam naa mën nañ koo teewlu incha allahu rabbul alamin di ñaan yàlla rek defal ñu tawfeex te ñu am ci ngërëmal Cheikh Ibra Fall mu mel ni ndar gépp daje nañ ndeysaan gépp daje nañ ndeysaan jëf ngeen jëf ndeysaan kon tey fi ñu ko tuddee dara ci Ndar nga ñëw ànd ak sa rakk yëpp yaa ngi ci sa doon
ñu ngi lay sant la gërëm sant ñëpp am ngeen gërëm nag sëñ Ahmed leen sant yéen ñëpp ndax woote ñu uy si la du jafe mais njabootu maam Diarra Fall dem ngeen ba far bis suñu borom a dafa war na man de su ma ñëw ndax man mooy woote kenn def tamit trois fois soxla mën a kon ñu ngi sant njabootu maam Diarra Fall yëpp sant si Cheikh Ndiaye nag mu def toog suñu gis suñu wóor ay defal may nag sama borom def xaw ma si yàlla ak ñoom jërëjëf sëñ Mamadou Lamine Guèye ci leeral yooyu kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Seck Baye Fall mu ñëw. Sëñ Makhtar Faye ñu ngi siyaar alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin wa man biha dakhala fi amrin fala yakunu khaiban wala munsakhila nasartani fa innaka nashirul hawta ay bi innaka al-bashir umma salatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina te lu gën koo miin ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom rakkam ju baax jee mu àndal di Serigne Abdou Aziz Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall ak doomam ju baax ji mu àndal di Cheikh Mamadou Fallou Fall jëwriñ Serigne Mamadou Aminata Fall nangu ndigal Cheikh Mamadou Fallilou feggoo rakkam ju baax ji di jëwriñam di Serigne Moustapha Fall Daaru Bayra waaye Serigne Moustapha Fall Mbar mu Cheikh Mamadou Fallou Fall ak seen rakk yi ñu àndal ak mbooli murit yi ñoo nuyu ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom maam si Ibrahima Fall Babou Mouridina mi nga xamante ni moo fi Cheikh Ibrahima Fall tey di xalifa général Baye Fall yenn fi yàgg te ànd ko wér saa borom bàyyi na ko fi bàyyi na fi Cheikh Mamadou Mountakha ba li ñu bëgg a ànd liggéey ko Serigne Touba ñu ànd liggéey ko Serigne Touba te ñu nangul leen ko te ñu ànd ko ak ñoom Serigne Cheikh Bintou Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ñu ngi lay nuyu ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall di la yóbbante ab nuyoo ci jàmbaar
mën naa ne jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall jël a fekk fii ci Ndar muy Sëriñ Amat Fall mee toog ak ñoom kuréel bi mu àndal. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na bi muy ñëw Sëriñ Cheikh Jëmb nee na ko nuyu ma Sëriñ Cheikh Bintu te santal ma ko te gërëmal ma ko ak mboolem njabootu saa baay Ablaye Fall ak mboolem njabootu Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar waaye nag bokk na ci li mu la sant di la ko gërëme mooy li mu amul lu dul moom te saa maam ci Ibrahima Fall tabaxe ko yoon wi te tabax gi mu tabax ko ci kaw lislaam muy ak taalube te ak taalube mooy teggin yu ñu gërëm al adabul mardiya boroom yoon wi di Xaadimu Rasuul tudde yoon wi yoonu yar ak teggin sàmmaytuhu tarbiyatan wa tarxiya li kulli man ta'alaqu bi tasfiya Sëriñ Tuubaa ne man mi boroom yoon wi tudde naa ko yoonu yar ak teggin képp ak ku aju ci man tey sellal Sëriñ Cheikh Jëmb nee na yow Sëriñ Cheikh Bintu li mu lay gërëm fi mu ko wéer mooy yar bi ak teggin yi ak taalibe bi waaye nee na loolu kat la doon séenu ci yow ndax sa wujur bu baax wa di Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar di jëmm joo xam ne yar ba ak teggin ya ak sutura sa ak worma ja nga xamante ni moo ñag yoon wi la nga Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar amee wan yéeme na mu di ko séenu ci yow waaye Sëriñ Cheikh Jëmb ne na loolee Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall amee woon ci ay jikko yu tedd moom it dañu ko doon séenu ci moom ndax Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mu baax ma na mu defoon Sëriñ Moustapha Fall ànd ga mu ànd nag moom def ga ma defoon ci diggante ak moom salabul ixtiyaar mooy bàyyi ak tànn Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar bi suñu taal ñu doo fekk Fall ba ñu jógee ñu jëkk gerte ga dajale ko neef 2 heures du matin lu si def fa ëpp si Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ci ëtt bala dal dugul néew jege sa Dakar woo Sëriñ Moodu Abdoulaye ne ko fu may dal Sëriñ Moodu Abdoulaye ca yar ba ak teggin ya ak worma ja ni ko kër ga yaa ko moom yow laay naan fan laay naan ñaari appartement la benn bi mooy bii sa baay dëkkal daal ci beneen bi mooy néegu pouvoir bi ci sa baay def nañu Sëriñ Abdoulaye Mbacke féetale ma fa néegu pouvoir maa ngi fi si ak féete leer bi si ak Sëriñ Moustapha May Sëriñ Moodu Abdoulaye ren bëgg si Jasan Fall yeeg ma ñaanal ko seen ci këram amul benn bis ca war ma ja Sëriñ Moodu Abdoulaye génn dajeeg si Jasan Fall ca buntu kër ga musta am tey bu lu mu lii yow ma xiyaamati fardan xam naa li tax may wax Sëriñ Moodu Abdoulaye buy génn day laaj ba xam si Jasan Fall saa bàyyi ñu génn wala déet ñu ni génn wala génn Sëriñ Moodu Abdoulaye doo génn mu ci seen xol mu tudd su Sëriñ Moodu Abdoulaye tukkee ak war ma ja bay dugg si ci kër gi day taxaw jàpp sol yu yónnee ndaw ni seetal ma buntu kër ga ne saa baay Asan mu ngi dugg wala mu ngi génn ba ñu ko ni déet mu doog a dugg si war ma toll noonu mu su ko weex war ma toll noonu waaye loolu mooy yoon wi ñu jël nag nu ko liggéey gàll ko ci yoon bi ba ndigal bi jógee kër borom Touba Fall tàbb si kër naa si Ibrahima Fall kenn du leen jamono seen wujur bu baax di Sëriñ si
Chérif Demba Fall nga xam ne lu ko dal yaramam bii liggéey Serigne Touba rek moo ko teg. dañuy sof suñuy kàddu rek ci kàddu yu fi rot ndax nag may soññ léegi ci yàggu jotaay bi ci kilifa yi waaye nit mënoo waxtaan ci moom te waxtaanoo ci taarix te dëkk bii di Ndar nga xam ne am na 350 ans de colonisation 350 ans de colonie muy capitale du Sénégal di capitale de l'Ouest di capitale de la Mauritanie mu dund colonisation 1441 portugais yi dugg fi portugais yi ñoo njëkk a coloniser dëkk bi après portugais yi espagnol yi après espagnol yi français yi. Français yi nag ñoo ko colonisé définitivement ci 1665 Cheikh Ibra Fall ñëw fi 1884 le Cheikh Ibra Fall ñëw ci dëkk bii di produit boo xam ne bi ko Serigne Touba andee yéem na àdduna yéem na islam jaaxal na ko yàlla bind ndax dafa mel ni da ko exposé si woon ci dëkk bi wan ko waa islam di leen wan jàmbaari islam naka lay mel ndax fii ci Ndar amoon na mbedd yoo xam ne ku ñuul daaw fi jaar fi tubaab yi dëkkee ci ay jamono waaye dikku Cheikh Ibra Fall demoon na ba tax nit ñi ñuul loolu ñu doon bañ si far man dañoo jóg ci Sénégal nit ñi ñuul fii ci Gendar fii ci Gendar kuy bañ ku nit ku ñuul nag booy jóg ci Sénégal nit ku ñuul am na lu la seet muy bu yàlla baaxal na mu dëkk fi waaye jaxal ko fi dëkk ñëpp muy doomu Ndar yi ak ndar ñëpp mu am moom relation bu rafet ndax Cheikh Saad bu fekkente naa moom ci dëkk bii fekk na fi Njaay Saar bi xaritam fekk fi Amadou Njaay maa bii muy xaritam te Amadou Njaay maa bii moom la Sëriñ Tuubaa wax loolu kenn du ko wér Moussa Ka nag Amadou Njaay maa bii la woo ci tax war ko xasida tëfsiru na ko yaa may seere damay dem géej li ma dem si géej te lii fekk mooy dem si doon faat kooku Sëriñ Tuubaa wax ko la ko Njaay Saar di xaritam fi mu sore di xaritam moo sàmm déeri ñang di xaritam Seydi Hadji Malick fekk ko fi mu xaritoog Cheikh Saad Bou njëkk fee am nay daara maam Njëriñ Lo ak soxna Mariam Sall ak soxna Fatou Mbaye maam Njëriñ Lo yaakaar naa mooy maamu Ahmed Fall ñaari rakkay daan jàngale Alxuraan fii ci Gendar bokk na ci soxna yu tedd yi fi Cheikh Ibra Fall njëkk xamante jur ci taawam muy Serigne Fallou Fall mu gane sa àdduna ci 1891 ba Serigne Fallou Fall fii ci école Cheikh Touré fii histoire nag dafay faral di bëri ay version waaye man sëñ Modou Laye la ma daan wax nangam Serigne Fallou fii la ganee àdduna soxna Roqaya ganee fi àdduna soxna Fat Fall Cheikh ganee fi àdduna damay faral di wax sama waxtaan yu bëri mais soxna Fat Fall Cheikh dafay ñaar mi ñu denc jàkka Njaay bopp la Fat Fall Cheikh mi Cheikh Ibra Fall ko doon sëñ mën Njaay Juli maa ngi sëñ Mouhamadou Njaay ak Mariam Njaay
Sëriñ Abdoulaye gane fi àdduna 1896 soxna Roqaya gane fi àdduna fii ci Gendar waaye Cheikh Fall dëkk fi jaaxal bu yàlla bind moo tax damay faral di wax léeg-léeg ne nit ñi plan Sénégal émergent bu ñu ko bëggee développé dëgg-dëgg nan roy Cheikh Fall man ko roy ndax nit la koo xam ne ci liggéey la tabax li mu tabax ba tey kuy wax yoonu mu dëgg naan yoonu mu liggéey ak jàmm la loolu bokk jàpp naa ne Cheikh Fall bokk na ci ñu ko njëkk a incarné ci yoon ndax sëriñ bi dama daan wax na sëñ Modou Baye dama daan wax na la dajale góor ñi ba sëyi kër sëñ Bamba Cheikh Fall la wax dama daan wax ne bu yoon tasoon ñu ne alal ji Cheikh Fall dañ koy delloo mooy can bi dana Cheikh Fall dañ koy delloo ma ne ko tax mu ne ma la dajale góor ñi ba sëyi kër sëñ Bamba Cheikh Fall la wax ne ma jébbal naa la sama bopp ak naag àllaxira ma ne ko waaw ba ma ko xeel fa am waaye dëppoo na ak la tubaab boo xool ne ñu exilé sëñ Tuubaa di muy dund suñu borom yoon bi fay dañuy jàpp Cheikh Fall yóbbu ko taxawal moteur bi ndax li influence nit ñi ba gëm sëñ Tuubaa Cheikh Fall moo tax li tubaab boo xam ne remarquablement intelligent dëgg la day tuut ci jotaay bi yàgg waaye waxi sëñ Moussa ji day mat di jàng dafa ne ndar la ko doomu jaara may ndar la ko doomu jaara may waaye leeral na bopp jaar daal ne waykat wa sàmba jaara may yaa tax dana mbay wax moo tax doomu ndar bi dégg Cheikh Ibra Fall lool xam ko dafa dem li coow liy bari yépp bëgg a mel ni Cheikh Ibra rek moo leen jàpp moo tax mu ne tatawalu li nay li baxay kaza te kenn jotu la ci yàlla Cheikh bi nga am Fall waaye li ma gën a neex te way war dafa dem ba way jeex mu ne daal nit ñi ñëpp bu dajale woon way góor yàlla yi gaa yu baax yëpp nee na man Cheikh Ibra Fall rek laay way ndax moo ma neex moo tax mu ne law yem de shu'ara am kulal kiraami ma am ma wéy la man yaa ma saf yaaram bi naam Fall waaye damay faral di wax ne li Cheikh Ibra jàngale bu nit ñi saxoon du nu defar Sénégal du defar Afrique adduna la ñuy defar ndax bokk na ci 3 premiers milliardaires ci Afrique te loolu fii la ko doone Afrique laa la wax Cheikh Ibra Fall bokk na ci 3 premiers milliardaires yi fii ci Afrique booba da ngay jël raison bi lëm dëkku lëm da ngay dajale seenu mbay lépp du mat fukki dërëm boo jaayoon tey maanaam du waa région de Diourbel bayoon ba bay ma jeex ñu jaay mbay ba bu ñu ko dajalee du mat fukki dërëm Cheikh Ibra Fall daan am fukki junni par at 50 000 par an Cheikh Ibra Fall daana ko am mu dëkk ci dëkk bi dëkk fi dëkkin wu rafet ndax ay jaaru xabla daal mu am fi kër waaye am fi dëkkandoo yu baax Lamot xaritu Cheikh Ibra la Lamot xaritu Cheikh Ibra la Charles Mouté xaritu Cheikh Ibra la Carpo xaritu Cheikh Ibra la Cardo xaritu Cheikh Ibra la gis nga Lamot njëkk nañ ko désigné pour mu doon interprète sëñ bi waaye dafa gàntal Charles Mouté dafa gàntal ci la ñu indi sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé waaye Carpo moom taxaw kenn ci saa su ne
muy bindee intervention di wax ne sëñ Tuubaa mii nu jàpp yóbbu dara taxut du jàpp yóbbu lu may tooñ donc lu mën a xew nañ ko indiwaat jotewul ak kenn dara kar aussi seede na loolu sëñ Tuubaa te fii la juddoo ci Ndar di métropolitain waaye damay doxal rek ci waxtaane tuuti ñu ñaan ndax jotaay bi daa yàgg nu ma koy wax muy sëñ Modou Ablaye li taxoon may indi introduction ci Cheikh Ibra dama bëgg ñu xam ne sëñ Modou Ablaye am na mag ndax Cheikh Ibra Fall dafa dëkk fii ci Gendar dem fii ci Gànjool jël fi jigéen ju ñuy wax maam Fatou Fall Wade maam Fatou Fall Wade ndeyam Njaare Njaay la dëkk moom la ku ñuy wax Yirim Mbañik Wade jël moom la ku ñuy wax Yirim Mbañik Wade jur ak Astu Njaay Njare Cheikh Ibra jël am ci taawam muy Sëriñ Fallou Fall am ci Soxna Roqee am ci Sëriñ Ablaye daal di jël maam Fatou Fall Wade rafaatal ko maam Cheikh Issa Diène ndax daana wax ne jooyi ñaari doom yi ci Fatou Fall Wade tangal na ma jooyi ñaari doom yi ci biiru Fatou Fall Wade bi tangal na ma moo tax Cheikh Ibra jël maam Fatou Fall Wade am ak moom ñetti doom jël maam Fatou Fall Wade rafaatal ko Cheikh Issa Diène mu am ci ñaari doom muy Aminta Diène ak Boussa Diène Aminta Diène la sëñ Mor Ngoone Fall jër am ci sëñ Cheikh Fall carte grise ak sëñ Ibrahima Fall ca ngin gi neen waaw jooyi ñaari doom yi ci biiru Fatou Fall bi sonal na ma ñetti doom la ma moom rafaatal ko day gudd waaye bi ñu fii def bi ñu dem soldaar nag jóge wuñu fii njaareem la ñu demee njaareem la ñu soloo soldaar waaye soloo woon soldaar fii damay résumé rek moo tax bi ma déggee bis ñu nettali ci histoire wax ne Serigne Fallou Fall peste ba moo ko yóbbu ma ne ki wax loolu amul xam-xam boo nee ci atum peste ba danaa d'accord waaye peste yóbbul Serigne Fallou Fall dafa jël congé ñëw booba Cheikh Ibra Fall nga màqale la ci njaareem fa la dëkk ndax peste ba moo ko toxalee Mirina Fall mu sañc màqale la sëñ Mor Talla way na ko sëñ Mor Talla moom la sëñ Touba désigné woon muy jullee ñi peste bi yóbbu moom la ko sëñ Touba sañtoon way na ca way wu rëy sëñ Mor Talla ne na ko peste ñaari yoon jógaat xar baax a tax ba nga dundaat tawat ji dal na ko ñaari yoon te bu ci nekk danaan ko demal sëñ Touba mu ne du ma dem ndax moo may liggéeylu moo tax mu way loolu daan ne ko peste ñaari yoon jógaat xar baax a tax ba nga dundaat waaye Fatou Fall Wade moom ma wax ne mooy doomu Yirim Mbañik Wade ak Astu Njaay Njare da koo jël am ci Fatou Fall Wade am ci Banda Wade am ci Mor Wade Mor jur tool jur Ablaye Wade Fatou Fall Wade jur sëñ Ablaye Fall Ndar jur sëñ Fallou Fall jur soxna Roqaya Fall bi ñu demee guerre ba guerre ba jeex sëñ Fallou Fall des fa sëriñ Ablaye Fall Ndar jël maam Bintu Sow moo gënoon a tuuti ci soxna yi ndax sëriñ Fallou Fall ñetti soxna la bàyyi mooy Astu Fall Moodu Fall Fatma ak soxna Caama Sow ak soxna Bintu Sow ñu ñetti jigéen la sëriñ Fallou Fall am ñetti soxna la sëriñ Fallou Fall amoon moo sañtoon Jogo sëriñ Fallou Fall la Cheikh Ibra Fall njëkk a sañc loo Jogo gannaaw bu jógee Thièyeen ñetti doom yooyu la ci am bi sëriñ Fallou desee ca guerre ba nag sëriñ Ablaye Fall Ndar daa jël maam Bintu Sow taawloo ca góor tudde ko Cheikh Ibra ñu naan ko Cheikh Bintu Sow Fall waaye Cheikh Ibra Fall la tudd moo di taawam mooy taawu sëñ Ablaye Fall Ndar moo magoon sëñ Modou Ablaye fii ci Ndar la nelawee fii ci Gendar fii école Cheikh Touré fii la nelawee bàyyi sëriñ Gueye Roqaya doomu soxna Roqaya Fall nee na ma keroog bi sëriñ Cheikh Bintu di nelaw ñoo ànd ci dexu Ndar gi lan sangu fii ñu teg ci ñaari fan mu nelaw fii ci kër gi nee na keroog sax def nañ fii fi tubaab ndax dem nañ wax tubaab bi ne ko waa kër maam Cheikh Fall dañoo peste ñu ñëw di désinfecté kër gi
Serigne Fallou Fall loolu jàpp Serigne Ablaye muy xaal mu jóge fii dem Ndar daal di tëju Ndanda Fall daal di tëju lu yàgg ba dañoo ko wax sëñ Mourou Moustapha Fall sëñ Mourou Moustapha Fall dem wax ko Cheikh Ibra ne ko dañoo bëgg nga dimbali ñu sëñ Ablaye kat ndax ba sëñ Cheikh demee ba tey daa fatu sëñ Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall moo ko wax ne ko demal nga ne Ablaye Fall Ndar xanaa mbémpenul doom joo xam ne bañ ko dencagul ku bokk ak moom jéggal na ko ku xamoon jéggal na ko kooku jasta jooy keroog wax xibaar boobu sëñ Mourou Moustapha Fall moo ko wax sëriñ Ablaye Fall Ndar mu daal di ne bërët daal di ne danaa dem Jolof samp lu ndul guddi muy sëñ Modou Ablaye maam Fatou Kobar aw kay te li ma ci yokk ci loolu mooy balaa maa waxtaani sëñ Modou Ablaye sëttu Cheikh Ibra Fall bi mag ci sëtti Cheikh Ibra yi mooy Serigne Mbacke Fall Serigne Fallou Fall ko jur ak soxna Astou Fall Modou Fall Fatma ma nga ko denc ci armée li Njaaréem te Medina Fall fa lañ ko denc mu ngi taxul nag Thiès ñëw Njaaréem définitivement 1915 daal di installé Medina Fall daal di nag Madinaay njëkk waaye Makka mooy mujj Makka Medina mooy njëkk waaye Makka mooy mujj loolu moo sabab atum test ba ñu ñaan sëñ Touba ñu kalaamee Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba mu jox ko diggal mu taxu Makka la leen soxna Astou Fall fa la juddu 1929 Fatou Ousmane Fall di leer ak Cheikh Ibra Fall sëñ Ablaye ko indi Medina Fall ci Njaaréem waaye su ma delloo nag ci waxtaane sëñ Modou Ablaye te jotaay bi daa yàgg mën naa ne mooy doomu sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak soxna Fatou Kobar gane àdduna ci Kaolack ci 1936 la gane àdduna 11 novembre 1936 le sëñ Modou Ablaye gane àdduna ci Kaolack di doomu Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak soxna maam Fatou Kobar te wax naa ne ñi sant Kobar Njaay la ñu sant Alburi mooy seen maam te Alburi Njaay la bokk loolu wax naa ko ba tàyyi mu ci internet bi jarul ma koy wax wala su ma ko waxaatee répétition lay doon sëñ Amet waaye damaa wax ne loolu wax naa ko ba tàyyi ndax ñi sant Kobar sant Njaay ñooñu ay descendant wu maam Seynabou Njaay ndax maam Demba Njare yàlla rek moo mel ni njare yëpp mooy maam Demba Njare yàlla maam Demba Njare yàlla nag dima koy topp maam Demba Njare yàlla nag dama koy topp damaa laaj ma ne waaw man de njare baax na waaye yàlla jéem a jaaxal góor nga ne ma yàlla ji warula cee jaaxal ne ma maam Demba góor la waaye njare jigéen la daa jug di seet ab jigéenam bu ñuy wax njare ñëw ba warat di ñaan fu mu laaj fu mu fanaan ñu amul fu mu fanaan mu laaj jàkka yi ñu gàntal mu laaj pénc mi ñu gàntal mu laaj borom dëkk bi ñu gàntal mu dox ba njare wàqi mu jóor ay téere muy waxtu nawet mu rëdd aw rëdd muy waxtu nawet mu jóor ay téereem jublu penk tasu kaamilam di jàng mu fanaanee taw fi rëdd bi yem fi la ndox mi yem nu yeewu na njare mi da yàlla loolu waral njare yàlla ñu ne njare mii da yàlla soo koy topp day gudd waaye damay faral di wax sama waxtaan ci diggante boobu ne soo ne li ci tukk li mooy tukk li njiglaan sare njaajaan njaay alburi Abu Darda mu Cheikh Ibra Fall ñi sant Njaay bokk Jolof ci Abu Darda lañ sëtu ci Cheikh Ibra Fall ñi bokk nag ci li tàmbale nag ci Baba Buri Njéeme moo ñëw ba ci Maam Demba Njare yàlla mooy Baba Buri Njéeme Njare yàlla Bakar Waxti Mandiaye Fatim Seer Asta Roqee Njaay nag mi jur maam Amadou Roqee mbokkama moo tax sikkarkat léegi damay interpellé dañ naan Amadou Fall Sayar Njaay ma ne leen du loolu Amadou Fall la ak Saar Njaay jigéen ñi moo tudd Saar Njaay
Amadou Fall Sarr Ndiaye ñu ne Birane Ndiémé dëkk ngaay ñu ne gor dëgg mooy bàyyi laal la Fall waaye du góor du góor du kor gor dëgg mooy bàyyi laal la Fall Amadou Fall Sarr Ndiaye Birane Ndiémé nga ca ngaay ñu ne gor dëgg mooy bàyyi laal la Fall ndax dafa ne woon ñaar naag du ma ko boole li ma def Sëñ Tuubaa mooy ngor bi ak jom gi moom laay defee li ma santaane sama digganteeg moom xam nga loo dugg bu la sa jom jeexee nga baax waaye loo dugg sa jom nekk mu àgg loo dugg ba ca biir sa ngor jeex ca nga dellu ca gannaaw waaye loo dugg sa ngor nekk nga nekk moo tax Seex Ibra yooyu ñaar jébbaluwaale na ko Sëñ Tuubaa mooy ngor gi ak jom gi dama koo téye waaye nag muy nitu islaam bu sëñ Modou Ablaye di ko baax di ko gore di ko am yërmande di ko tabe li daje woon ci moom yombul maam lamp mi fekk na li may wax ndax maa ànd ñu lëng jóge ci buntu gannaaw bi mu ne ma saa yi ma ne ko Fall mu ne ma dara gi si Ibrahima Fall nga ni ma bokkal si Ibrahima Fall ku mu Cheikh Fall mënoon ci bàmmeel daa di may wax laay alxuraan bi ma firil ma ko ma jooy mu ne ma ren nga may mujj gis ku naqaree waxtaan la bu la duree dañ naan doomam la boo def taalibeem dañ naan da koo yaakaar waaye giñ naa ci Cheikh Fall la du moroom ku yàlla bind dafa ne woon ca xasida ga wuurati naa saa xol bu fees ma wax ko ku jëf lu baax foo mën a dem wax ko moo woy loolu dafa ne wuurati naa saa xol bu fees ma wax ko ku jëf lu baax foo mën a dem wax ko daal ne bi xidmatil muxtaar yi gaaño booloo Cheikh Abdoulaye kenn ku wecc mbooloo Cheikh Abdoulaye moom bëggam ko moo di daaloon kër fa Touba dafa ne ko jiim doonu mbër fa Touba daal di ne jëwriñ ja moo di Modou Fallou Laye ku gëm bàyyam ba Cheikh Abdoulaye jëwriñ ja moo di Modou Fallou Laye sëñ mu demit la wax waaw moo tax bu ne jëwriñ ja moo di Modou Fallou Laye ku gëm bàyyam ba Cheikh Abdoulaye nitul islaam la sëriñ Cheikh mii bi sëñ Mat Tijaan Si Al Maktoum nelawee moom mii dafa yabal mu jaare di Tiwaawan xaritam la xaritu maam Abdou Aziz Si la woon ànd na maa moom ba ci saalum sëñ Moustapha Si sa Pire moo tax ma ne moo tax moo xoon ko ma ne lim faj aajo ci réew mi mëne su ko xibaar xajul ci way wi lim faj ci dof ci réew mi mëne su ko wax xajul ci way wi ma ne ku weddi laaj gaañ a nekkoon njaareem fa daaray Ndar Fall gëlëm xam na perngal ma ne du ma lim ngir lee maa wax joote ndax xam naa ne wure bokki wala yoote lim mayee ci daamar ak i daaru nag xajul ci way wi ci yàlla maa ko waar ku baax ku yàlla baaxal ku jubóog borom dama daa wax ne li ma saa borom defale tawfiix mooy tawfiix ji ma sant yàlla man mooy mag gën a gudd fan gi ma gën a gudd sëñ Cheikh Ibra Fall aw fan gën koo gudd sëñ Ablaye Fall Ndar aw fan kon defatuma fi dara te juboo naag saa borom ba su ma ko ñaanoon dund téeméeri at mu may ma ko làmmeñam sama nopp kon booy wër as gor gis ko as gor la su bunt yu ubbee koo xamal ne yor na xaalis bu bëri bu muy def ci enveloppe di ko mayee bu bunt yu tëjee xamal ne yoru dara day maye bay leb di maye te dalay may dig la ne la demal ba suba ba suñu laat ñëw ba xam mbaa ba ësisfaal ñëw ba xam muy diplomate nag ndax ku yàlla jaxaseeg nit réew mi la woon mu xamanteeg Senghor ñu seq ay teranga mu xamanteeg Abdou Diouf ñu seq ay teranga Abdoulaye Wade mbokk ma waaye teewul ñu seq teranga te nee na ma ci làmmeñam ci Sicap Liberté 2 ca biir kër Sëñ Ablaye Fall Ndar nga ci Sicap Liberté 2 fa la Sëñ Ablaye Fall Ndar njëkk a waxee Abdoulaye Wade ne ko da nga yilif réew mi waaye da nga sonn lool ndax Sëñ Ablaye waaw baax na waaw comme sëñ bi damaa jot ndigal
damaa jot ndigal te laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fa inna al-izna shartun fi qubuli sha'ni mu mel ni ndigalal ñaan dafa bàyyikoo ci kilifa gi waaye li ma waxoon laay wax rek mooy noo ngi sant nag mboolem kilifa yi fi teew yëpp kilifay jataay bi di fàttaliku bés wax jam ma waxoon booba sëñ làmp mii la fa fekk li ma doon wax sànq ne la borom mawhiba ilaahiya la sëñ loolu laa bëgg a wax te ñaan Cheikh Ibrahima Dieng maam làmp mii la fa fekk ak Cheikh Abdou Soxna Mbacke ak Soxna Maguette Diouf man sëriñ Modou Ablaye Soxna Maguette Diouf Cheikh Abdou Soxna Mbacke ak làmp mii mu ne ma saaliw ma ne ko faal mu ne ma li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluha la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun daal di ma ne firil ko sa yaay màggat ma daw génn loolu nag li muy tekki mooy doomu aadama yoo gis am na ci àpp boo xam ne bu agsee ci moom di dogal saa borom ci moom day dem du teg saa du manqué saa loolu laay la mu di wax ci néeg man ak moom ak làmp mii ak Cheikh Abdou Soxna Mbacke ak Soxna Maguette Diouf noo ngi ñaan suñu borom fayal na ko li may wax rek yii saamu téem ca kaw yi xoole di déeyaale boromam moo sori fa muy xoole waaw way naa yii saamu téem ca kaw yi xoole di déeyaale boromam moo sori fa muy xoole yii saa mu sëgg fi suuf xel may wëndeelu foo bawoo mu wax la la tax day wëndeelu danga ko daan jàmbat bi mu ne Cheikh Rafal laa koy ñaan ma ne ni saa sa mel la baatin ba mel moo am doole më fuus la daan gàngantikoo moo bari doole waaw maa ko woy yii saa mu téem ci kaw yi xoole di déyaalee boromam moo sori fa muy xoole yii saa xel mu sëgg fi suuf yi wëndeelu foofu ma wax ko xam ne wëndeelu waaw jërëjëf xam naa nag moom daal jërëjëf rek les mën a wax bëri waaye jërëjëf rek waaw ndax pression bi xaw na metti jërëjëf pression nag day xaw a déranger conférence yi waaw jërëjëf